cant ak ngërëm ñeel na leen ami site internet Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek càmbar bi nga xamante ne ñu ngi koy càmbar fichier parrainage yi foofa ca kanamu conseil constitutionnel ginnaaw appose bi nga xamante ne rek la ñu nemmeekoon dooroon nañ ko ni koy démb waaye nag ginnaaw fukk ak juróom-ñeenti candidat yi nga xamante ne rek doon nañ càmbar seeni dossier kii di Mbacké Sarr jàllul, Aliou Sarr jàllul, Amidou Deme jàllul, Daouda Ndiaye moom candidature am daal dinay jàll, Cheikh Bamba Dièye jàllul, Omar Sylla jàllul, Cheikh Abdou Bara Mbacké doon jàll, si la nag dafa am suspense ndax mandataire am ñëwul, kii di Jean Baptiste Diouf candidature am jàll, Idrissa Seck am na nag dossier yoo xamante ne rek war na ko complété, kii di Charles Émile Abdou Ciss moom tamit candidature invalide la daal di am, Khadim Diop invalide, Ali Mamadou Dia candidature am nag daal di nay jàll, kii di Birima Mangara jàllul, Amdi Diallo Fall moom candidature am jàllul, El Hadji Ibrahima Mbow jàllul, Ñaax Laax moom tamit jàllul, Serigne Mboup jàllul, waaye kii di Pape Djibril Fall lekk jamono ji nag wax nañ ne sax daal di nay validé waaye nag am na ay doublon yoo xamante ne rek jot na rek mu daal di koy defaraat ci diirub 48 heures ñu fàttali leen nag ginnaaw rek caytu bi nga xamante ne doon nañ ko caytu ca kanam conseil constitutionnel dossier candidature yi ñeent képp rek ñoom ñoo ci jàllaleegum seen i candidature ku ci mel ni Boubacar Camara, Cheikh Tidiane Dièye, Déthié Fall, Daouda Ndiaye ak Aline Mamadou Dia seen lim toll ci juróom jamono ji nag kii di Pape Djibril Fall laaj bi samp moo di ne ndax dina bokk ci jongante présidentielle yu doon ba ci atum 2024 lu mu ci mënti doon rek commission bi nga xamante ne moom mooy contrôle yooyu les parrainages ma ngay daal di xam ne dafa am ay doublons yu bëree bëri ci boobu les dossiers moom leader serviteur bii nag daal nay validé ci lu toll ci 30 558 parrains waaye nag dafa war a régulariser wàllu toll ci 13 000 parrains fii ak 48 heures du ñàkk rek dinañ ci xuusandiwaat ci yeneen i jotaay xabaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di àddu rek wutali nag ci ki nga xamante ne moom moo nekkoon Pape Ndiaye nekkoon journaliste daan faral di fës lool ci télévision bi ñu dippee Walfadjri moom journaliste bi nag ginnaaw nag bi mu defee woon ay annonce ñeer révélation explosive ci yenn membre ci opposition bi ak ñenn ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fare ci gendarmerie nationale ku ci mel ni Ndaw Moussa Fall moom chaîne bu groupe Walfadjri boobu nag dañoo dakkaloon seen émission bi ñu dippee Blanche ñu fàttali leen kii di El Hadji Sidi Lamine Niass moom moo créé woon boobulee télévision waaye nag ba ñu arrêté boobulee émission rek waxuñu woon benn yoon lu waral ñu daal di koy arrêté ba tey ba ñu sukkandikoo ci sunu nattangoy Les Échos mi joxe boobulee xibaar ne nag kii di Pape Ndiaye daal dinay feeñaat niki démb ci talaata ji rek ci plateau Walfadjri ngir animé waat émission bi thème bam ca jël nag moo di 2023 l'enfer des détenus politiques maanaam atum 2023 daal safara ñi nekk ci jël bi waaye nag mu daal ci yokk comme commentaire rek tout est alors bien qu'il finit bien mu nekk commentaire boo xam ne rek daal dinañ koy def ci boobule journal jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen info. On s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.